أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم قاد له الله ما اختار له السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki julite bokki taalibe yi ñu dikk ak yéen ci ndénkaane yi Serigne Touba yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mel ni bokk yi ñu ngi ci téere bii di Ad-Diyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya maanaam ndénkaane Serigne Touba xaaj bu njëkk bi nu fas yéene dikk ci ndénkaanu fanweer ak juróom-ñett bismillah bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem Sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaraluhu nee na du dañ saasu jant fenkee di dolleku ak tëbbu gu koy dikkal gu bàyyeekoo ci mbootum wax ji sunu boroom wa allamnaahu min ladunnaa xilman ku aju ci moom ngir jëmmi yàlla it du dañ di dolleku ak tëbbu gu koy dikkal saasu jant fenkee ci mbootum wax ji sunu boroom wax wa allamaka ma lam takun ta'lamu ku ajuwul ci moom du dañ di dolleku aw ndigal wu koy digale saasu jant fenkee ci mbootu waxi sunu boroom ji walakin aksara naasi laa ya'lamun si laaji Mbàkke ne ndénkaani wér na lool bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na du dañ saasu jant fenkee moom sëriñ bi du dañ mukk saabu jant bi fenkee di dolleku ak tëbbu yuy bàyyikoo ci mbuutum li sun borom wax wa allamnaahu min ladunnaa xilma ci mbuutum loolu la ko yàlla di ko tëbb Sëriñ Tuubaa nee na itam ku aju ci moom ngir jëmmi yàlla it du dañ di dolleku ak tëbbu gu koy dikkal saasu jant fenkee ci mbuutum waxi sun borom ji wa allamaka ma lam takun ta'lamu sëriñ bi nee na ku ajuwul ci moom du dañ di dolleku aw digal wu koy digale saasu jant fenkee ci mbootum waxi sun borom ji walakina aksara naasi laa ya'lamun wallahu a'lam yàlla sun borom sànn ci dégg topp suñu laaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na lool nu jàll ci ndénkaanu fanweer ak juróom-ñeent bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na li sabab samak bàyyi jëfandikoo dugub li ko sabab mooy Ibrahima Fall si Ibra Fall bi ma nekkee ci géej gi dama yónnee nee na si Ibra Fall daf ko yónnee suusal bu am suukar ak yeneen ngir ma koy jëfandikoo si Ibra Fall moo ko yónnee loolu bi mu nekkee ci géej gi ngir mu koy jëfandikoo di ko jëfandikoo ngir mu koy jëfandikoo léeg-léeg bi ma ko mosee sëriñ bi nee na bi mu ko mosee gémmiñ mu mel ni ab cox ci gémmiñam nee na ma daal di koy bàyyi ginnaaw loolu lañ ma tere jëfandikoo dugub nee na ginnaaw loolu nag lañ ko tere jëfandikoo dugub nee na mu amuk jaaxle sëriñ bi nee na ma amuk jaaxle lool ngir ñàkk gi ma ñàkk xam sababu tere gi ma ko tere ak ni mu doone lu leew moom dugub ñu ne ma sëriñ bi nee na ñu ne ko boo ci jariñoo dara day dox sa digg ki ngay liggéeyal boo ci jariñoo dara day dox sa digg ki ngay liggéeyal te mooy yonent bi sëriñ bi nee na ma daal di koy bëgg a boole ci ma jaayante woon nee na mu bëgg koo jaayante ngir bàyyi ko nee na ñu ne ma boo ko defee nee na ñu ne ko boo ko defee benn doomu aadama du ci amati dara sëriñ bi nee na looloo waral jaayante wu ko si laaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na lool sëriñ laaji Mbàkke ne na xëy na nag am na xeetu dugub wu muy jublu
yàlla xam wala wax lam yàlla rek a xam. Sëñ Alaaji Mbàkke nee na suusal baatub suusal maanaam suusal ci dugub lañ ko defaree muy ànd ak gerte wala yeneen suusal ci dugub lañ ko defaree muy ànd ak gerte wala yeneen wallahu alam yàlla sunu borom sax ci dégg topp. nu jàll ci ndénkaanub ñeent fukkeel bi ci téere bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaralahu nee na bu ma ñëwoon njëkk alxuraan sëriñ bi nee na bu ma ñëwoon njëkk alxuraan kon waskur fil kitaabi diw dana ci bari lool. waaye li loolu amul moo tax sunu borom wecceel ma ko ci jaayu gi aras di jaayu ci sama xalima. sëriñ bi wax na bu bindee aras jaayu am na ñaari firi. Sëñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na lool cey bokk yi li lu yéeme la. sëriñ bi nee na bu jëkkoon njëkk alxuraan bu fekkoon dafa ñëw njëkk alxuraan di wàcc kon waskur fil kitaabi diw moom la ci jublu kon dana ci bari lool. waaye nag loolu li ko yàlla wecceel moo di jaayu gi nga xam ne aras mi ngi koy jaayu ci mbindam moom Sëriñ Tuubaa te loolu nag moom rek la ko yàlla jagleel. jaayu nag Sëriñ Alaaji Mbàkke ne am na ñaari firin waaye fii lim fii firi mooy yëngatu wala luy dem ak dikk wala alam. mbokk yi kon lii mooy xaaj bu njëkk bi di ñeent fukki waxtaan. yàlla suñu borom sax ci dégg ak topp te defal ñu tawfeex ak taysiir ci barkeb Cheikhul Khadim te nangu lépp. kon mel na ni des na yeneen xaaj ñu ngi ñaan suñu borom nangu lépp ci barkeb alquranul karim. ñaan Sëriñ Alaaji Mbàkke mu yàgg fi lool tàndu ko wér ci barke borom Tuuba. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.